alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. mbokk jullit yi ñoo ngi leen di dénk sun bopp dénkaane bi nga xam ne borom bi subhaanahu moo ñu ko dénk ña ñu jiitu woon ñépp te loola mooy lim wax ne yónnee woon naa ci ñëleen njëkk ay yonent ñu indi ay téere yéen itam ma yónnee ci yéen ab yonent jox ko téere waaye ñoom ñépp seen mission lenn rekk la mooy ñu woo jaam ñi ci ñu ragal borom bi subhanahu wa taala. njàngalam yonente yépp génnul loolu mooy jaamu sun boroom te di ko bàyyi xel waxtu wu ne, ragal yàlla ci mboolam jëfandikoo ay ndigalam waaye ci mboolam moytandiku ay tereem. ñu am ci pas-pas bu wér nag ci sunuy wax ak sunuy jëf, moo xam lu feeñ la moo xam lu nëbbu la. mbokk yi xam ngeen ne dunduk àdduna gi nekkul dund guy sax, kon nañuy waajal faatu te xam ne mooy li mat a bàyyi xel, mooy li mat a waajal. yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na ngeen di bari lu ngeen di fàttaliku aji dog bànneex yi te mooy faatu. saa boo demee ba jàpp ne rek da ngay béel di wii ci àdduna ci bànneex yi xéewal yi, faatu moomu ñëw na tëppit buum nga rekk nga daldi wuy ci sa boroom. kon nag nañu koy bàyyi xel, mbuux yëg mbumbaay yi ak am wér gu yaram ak nekk ci ay xéewal rekk bu mu tax mukk sa xel di ca jóg, ndax amaana mu dikke ci mbetteel te fekk dara sax du la jot. kon nañu bàyyi xel kër gi nga xam ne këru jëf la, waaye ñu bàyyi xel kër ga nga xam ne mooy kër ga ni réglé jëf yi ëllëg te mooy yawmal xiyaam. borom bi subhaanahu wa taala nee na lépp lu ngeen jiital ci aw yiw su ëllëgee da ngeen ko fekk foofa. kon nag bu mu leen war mukk dunduk àdduna gu ñàkk solo gii, bu leen saytaane war itam ci borom bi subhaanahu wa taala ci di leen wax ne la mu dige ay neen la wala ay caaxaan la. sun borom lépp lu mu dige bis dana ñëw loola agsi, te loola bis bu set ñu gis ci firnde. yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na nañu jàppe àdduna muy ab tukki rek, maanaam jaaruwaay bu gàtt la. mu ne kon nag yéen nit ñi ñun ñëpp nañuy maasa di régler suñ bopp bala ñu ñoo régler bu ëllëgee, ndax kenn ku ne ci ñun danga taxaw ca boroom, ca sa kanamu boroom ba mel na yow rekk la ma sa bind. wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati farda. te it suñ boroom ku gaaw ab régler la, xef ak xippi dana xam sa mbir yépp nga féete boor. kon nag nañuy régler suñ bopp di defar sunuy bakkan bam àgg ci bakkan bi nga xam ne moom la borom bi soxla ci ñun, ba buñ àggee ci wuy ji ko ayyatuha nafsul mutmainna irjihi ila rabbika radiyatan mardiya, ñu mën a am bakkan bu sell boobu. yal nañu ko suñ borom defal. nañuy peese sunuy jëf ci nattukaayu sariha rek. lépp loo xam ne teg nañ ko ci balaasu sariha muy lu jub, sariha nangu ko, nañu gaaw ci jëfe loola. waaye lépp loo xam ne teg nañ ko ci balaasu sariha mu wuuteeg sariha ak sunna si yonante bi alayhi salaatu wasalaam, nañu bàyyi loola ca saase te tuub te jëm ci suñ boroom. nañu xam ne dunduk àllaaxira mooy gi sax, mooy giy des ba faw, waaye dunduk àdduna gi lu néew la te itam balaa yàgg mu jeex. kon bu mu ñu wor mukk dunduk àdduna gi. waykat ba nee na àdduna moom lépp loo fi gis day jeex,
nee na amul dara luy des ci kaw àdduna wa kullu shay'in fi dunya fana fa laysa li haasihi dunya baqa comme dara du fi des nag googa kër nekkut kër gu am solo moo tax beneen waykat na ko na yow miy soxlawoo àdduna yaa man bi dunyaahu staxil wa xayrahu tuulul amal waxtu wu nekk ngay mébét rekk di teg nee na nga bàyyi xel ne yaa al mawtu yati baxtatan déede ci mbetteel lay dikkee te na nga xam ne wal xabru sunduuxul amal nee na keesug jëf ga trésooru nit ki mooy lam jëf jiital ko ci bàmmeelam rek kon ñuy bàyyi xel loolu bu baax a baax nañu xam ne ni ko Sayxul Xadim waxe ci téeréem boobu ñuy wax an nahju qadaa alhaaji wax ne wal mawtu yati baxtatan wa rubbama yakunu saa sawaaxilin muxtarima nee na déede ci mbetteel lay ñëw nee na bari na koo xam ne ma ngay soxla di teg rek di naal di teg rek dee ñëw yóbbu ko mu bàyyi fi ay naal bàyyi fi ay procès yu dul jeex moo tax mu andi waxi benn waykat ci téere boobu di nahju boroom waykat boobu dafa wax ne fa maa qadaa ahadun minha lubaanatuhu nee na amul kenn ku faj sa aaju ci àdduna bi nit koo xam ne dangaa def la nga war a def ba toog nag na léegi dee laay xaar li ma war a def lépp def naa ko yàlla muyut kenn loolu ci àdduna mu ne kon nag walantaha arabun illa ila arabi nee na amul benn aajo buy jeex lu dul beneen taxaw na comme nag aajo yi du mat yitte yi du mat soxla yi du mat àdduna rab la woo xam ne loo ko jox du tax nga mën koo suural kon la la fiy dimbali rek mooy doylu te bàyyi xel li la fi indi te mooy jaamu borom bi subhanahu wa taala loola moom soo ca nekkee na sa xel dal ci na la ca des lépp borom bi moom moo la ko warul ndax wa ma min daabatin fil ardi ila ala layli suxaa fi mu ne wërsëg ak ay bëgg-bëgg yeeg yépp jërut ray sa bopp jërut ñaaw saa boo nekkee ci li yàlla bëgg suñ borom la war ci yow moom xam na ko dana na la ko defal te moom kàttanam làmbu na lépp moo tax sëriñ Bay Jaxate wax ne ña lay dawal ak waxtaanal di sakku sa mbég boo dee dañuy romb sab xabroo ka jaar ca sa kaw bul ñeeku mbooloo mi wër muy xàqtaa yakaree ngir lee mu wéet ak jëfam rek ak ba xam na selaw kon nan bàyyi xel loolu xam ne àdduna kër la bu ñàkk solo nit ki moom fi naan nekkoon na fi ak fi ñuy wax ne nekkatu fi diir bu gàtta gàtt la te doo boo fi amoon téeméeri at itam soo fi bàyyi koo di mel ne mosoo fee jaar kon kër gu ñàkk solo la kër la goo xam ne li ñu fi indi rek mooy jaamu borom bi subhanahu wa taala nañu man jéem a góorgóorlu lu ñu man ca loola ca la ca des ñu bàyyee ko borom bi subhanahu wa taala moo ñu ko warlu yàlla nañu ci yàlla dimbali allahumma la tatah lana sabban illa xabarta wala hamman illa farajta wala daynan illa xadayta wala maridan illa safayta wala mubtala illa xaafayta wala daalan illa hadayta wala xaa'iban illa wajadta wala masluban illa nasarta wala asiran illa fakakta wala mayitan illa rahimta wala haayatan lana fiha salah walaka fiha ridan ila xadaytaha wa yasartaha bifadlika ya akrama al akramin yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin